chez les colocs. ma jëlee ko. waaw boo ko nee xëy rek. benn problème. bon nga baal ma nag yónniwu ma la mais dama gis nga nekk góor bu grand. non xam nga di laabir sa xol laabir quoi. benn problème. merci beaucoup. avec plaisir. loolu kay mën na ne moom. dama bëgg dem ñu jël si sama wujj ma fi indaale kër gi di wujje. waaye ndaw Samba waaye yow ban jeeg ak fi réew mi toll la wujjam tas ba am ca këram ñaari at mu di ko jëli. depuis biñ miraasee ba tey mayoo ma jàmm mayoo ma salaam keroog andi nga fi yàpp nga jox ko laay jox ma ko nga def si yi nga siy def. subhanallah jàllul nga ne dangay dolli dangay doggali pour andi jox du yàpp pour mu andil ma ko du jàll. waaw mais moom yàpp bi jox ko. yow kii bëñam di metti ma di ko jox yàppam bi na naan si ruy bi. ah oui c'est vrai. sama vrai nga naan c'est vrai man moom sama yàpp nga naan c'est vrai mënoo àtt dëgg. sama yàpp na ma ko jox laa sama yàpp man maa ko moom. da ngay fanaan sama néegu jabar. ku la wax loolu. Doudou nee na ma da ngay fanaan sama néegu jabar. day dul. billaay day dul. du loolu. te bu ñëwee ba ñu waxtaan ba pare ba mu tëjji néeg bi rek. ma mee ko daal ak jàmm suñu kër. waaw ndax góor ñi nag. waaw dañoo war a takk benn. ba ñaar ba ñett ba ñeenteel ba takkoo. yow moom yow li ma la xamal ñëpp toog mu bàyyi ñëpp joxañ ma man donc dugg rek li ma xamal. ah déedéet. xale du fen te li mu wax leer na. Chez les colocs. C'est une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.